sëñ Abdou ginnaaw bi nu nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu xuus ak yow ci waxtaan wi bu ngeen dégloo di ngeen dégg dëgg. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu alayka ya sayidina ya waliyullah ya nuru masaabi xudratullahi wa kun muisan lana min sarri sil hasadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insimo ma jinnihim wa sawaati summi yallahu tawir lana xumrana sahih lana badana wablana rustan wa tawfiqa yallahu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ ma Samba maa ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm ak tawfiq di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di nuyu tamit cameraman bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi fi ñëpp te di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. jërëjëf kooku mooy sëñ Abdou Gningue ak ñaan yu am solo yooyu mu ñaan ñu macha allah yàlla na ko yàlla nangu yëpp sëñ Abdou bala ñuy xuus ci waxtaan bi tuuti kan mooy sëñ Abdou Gningue ak lii muy yëngu nii fan la ko toppee ndax lu mu jàng la wala lu mu donn la wala loo xam dafa dem tarbiyu ko ba am ko la. waaw bu fekkee ci wàllu lasaraar gi ñu nekk damay wax ne lasaraar damay dégg ñu bëri ñu naan dama ko doon waaye doon rek doyu ca ndax tey jii boo demoon hôpital ñu ne la diw mooy médecin général bi ñu ne la tey dafa gaañu waaye doomam de mën nañ ko woo mu ñëw opéré la doo nangu kon lasaraar li ci gën a wér mooy li nga jàng ak gëstu ko bu dee téere nag man nit ku nekk mën na koo doon ci maamam ndax suñu maam Daawuda Njaay mi nga xam ne moo meññ suñu maam ji jur suñu yaay dafa tarbiyu maam Ceerno Ndaamal Daaru ba mu gërëm ko dékk lañ ko daan woowee dékk Dawud Martu moom lañ ko daan woowee ca daara ja ngir dékk mooy lan. dékk mooy tëgg yi bu ñuy déedéet tëgg yi bu ñuy tëgg weñu raay gi ñu dagg jiital ko di ci teg weñ gu tàng di ko dóor nga xam ne du daw du daay du def dara moom lañ ko daan woowee ngir nungu gu mu nungu woon mën naa leen ne mbir mi mën nañu ne foofu la ñu toppee ndax moom it da daan ñaan sëtam yëpp dañuy ñaan man nag dama cee meenu dañ naan yaay laa ci dama cee nàmp looloo tax waaye nag loola doyu ma damaa jaraloon bi ma jàngee ba pare ma tegal ay at di wër xam-xam di wut xam-xam ci dëkk àll yi dëkk séeréer yi façon xam-xam bu nekk ci wàllu alxuraan ci wàllu salmaani yu wet gu nekk jéem nañ caa lañ bët am luñ ci yàlla may noonu daal la demee ndax dem na ba nga xam ne famille bi ma bokk am na ñoom dañoo jàpp ne daanaka damay taxawaalu ndax nit koo xam ne mën naa jékki-jékki dem 6 mois yoo xam ne doo xam fu mu nekk te du tàggoo da ngay jàpp ne day taxawaalu amut lu mu bëgg waaye booba am nañ luñ bëgg te li ñu bëggu nit ba mu sottee ñëpp xam nañ ne lii la ñu doon ut waaw waaye daal ñu ngi jàngee ci daaree sëñ Mor Kanji Touba Ndaam ginnaaw loolu def nañ al azhar bu sëñ Murtala ginnaaw loolu nag li ci des yëpp dañ ko doon gëstu ci mag ñu baax ñi ak nangoo jël suñu alal di ko sonn di ko ñàkk ci li nga xam ne moom la ñuy jëriñoo tey. macha allah kooku mooy sëriñ Abdou Gningue dafa tënk rek tuuti ci jaar-jaaram ak ni mu def ba am macha allah xam-xam bi moo am sëñ Abdou xam nga ñaari façon xam-xam moo am dañuy wax xam-xam bu ñuul mooy yi nga xam ni sama mbokki séeréer yeeg yooyu ñoo koy faral di am ak xam-xam boo xam ne nii mooy xam-xamu alquran ndax ñaar yëpp nga bokk maîtriser wala benn bi rek nga maîtriser. waaw bu dee ci xam-xamu lasaraar nga xam ne mooy nooraani yu muy alxuraan li ci doomu daara di xam fexe naa ba xam ci lu bëri bu dee salmaani yu muy nooraani muy nooraani yu nga xam ne mooy xam-xamu cosaan bi nga xam ne da ngay dem ci àll bi jëli ko daan naa dem Joal Fadiouth dugg ci àllam boobu yëpp mbër yu mag yi ngay gis yàgg na maa dajeeg ñoom may wut xam-xam ñoom ñuut gàllaaj waaw nga xam ne wàllu gàllaaj gu ñuul moom li ma ci xam am na ci loo xam ne kay téere yoo xam ne dama ko jël xotti ko suul ko. mais lu tax nga xotti ko suul. waaw da ci am loo xam ne bëgguma sama njaboot gis ko waaye nag teewul li ci ëpp mu ngi ci sama bopp ma téye ko ndax lu bon dafa mel ne bu ñu la koy jëf ni nga ko fàttee bu ñu la koy wax doo ko fàtte. mais ban ngay faral di ëpp looy liggéey xam-xam bu ñuul nga ëpp looy faral di liggéey wala xam-xamu alxuraan bi. parce que doomu aadama yi dafa am ñoo xam ne seen ruu dafa set boo leen joxee alxuraan day gaaw a jàpp am ñoo xam ne dañoo sobe maanaam am na nit ñoo xam ne setuñu am ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow te duñu ay musulman kon wet gu nekk war nga koo peeg ba ku ñëw ci yow nga xam fi ngay jaar ak moom damay joxe sunguf damay joxe alxuraan. mais bala ngay par exemple tey bu nit ñëwee ci yow ndax par exemple bala nga koy jox alxuraan wala nga koy jox xam-xam bu ñu xam-xamu sunguf ndax da nga koy seet ba pare xam ni bii la jagoo pour ma jox ko wala. xam nga li gën a gàtt mooy am na ñoo xam ne bu ñu nee salaamaaleykum su mi seen i daal daanaka jarul nga leen di seetal ndax da ngay xam ñoom seen biddiw fu mu toll ndax nit ki bu la joxee turam rek war nga xam moom ci moom lu bëri. yow mii toll nga ko. am nañ ci yaakaar rek. macha allah sëñ Abdou ñu xanaa gën a ngeen a waaru de koo xam ne da ngay ñëw rek mu mën a wax li ci yow lépp macha allah te lu am la mooy sëñ Abdou ñu ngi góor yàlla ñu gën ko découvrir sëñ Abdou damay faral dégg ñu naan alxuraan mën nañ cee liggéey nit ba mu tëdd ni laaj waaye alxuraan mën na ko dindiwaat ba mu jug doxi soxlaam ndax loolu wér na
ndax bu wéree tamit aussi nga gën ñu ko confirmer yow mi nga xam ni yàlla may na la xam-xam boobu. li ma lay confirmer ci alxuraan mooy benn baat laa wax ci alxuraan xam naa ko boo xam ne boo ko bindee téeméeri yoon téeméeri yoon maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba koy téeméer nga ubbi miim nga ca nekk dugal ci turu doomu aadama kese nit ko ci dugal turam laxas ku ne ñuy laxasee néew boo ko fanaan la ci bàmmeel ñetti fan mu faatu. numéro bi daw ci baaro écran bi mooy numéro moom sëñ Abdou Gningue li mu wax ni lu doy waar la wax mais dinaa ci xuus ak moom nag mais ma ñëw rek dinaa ci xuus ak moom. wala bu wax ne la alxuraan mën na lépp tabat yaddaa bii ngay gis ñëpp di ko jàng am na noo koy bindee boo ko defee rek ba mu yegg nit ko koo ci dugal turam dootul jóg waaye nag nit ki nga xam ne dafa nekk ci famem ñu koy liggéey fu ñu toll di def ci moom am na it noo koy bindee dag boobaa da ngay day jël turu noonam yëpp def ko ci sangoo ko juróom-ñeenti fan bu ko neexee na bàyyi takk gàllaaj ku ko liggéeyee di tëdd kon dafa am missile boo xam ne mën nga koo envoyé waaye am na missile boo xam ne anti missile lay doon da lay défendre kon alxuraan mën na lépp naka noonu même tabat yaddaa boobu ma lay wax noonu ma amaat na ci baat bu ci nekk boo xam ne maanaam baatub sayas laa bi am na noo koy liggéeyee mën naa dëddale mën naa taqatle mën naa feebarloo nit mën naa duma nit naka noonu baatu fii ji di xaa bi ci nekk baatu fii ji di xaa bi moom tamit mën naa ubbi wërsëg mën naa maye bayre mën naa maye xaalis boo ko bindoon 1111 fi mu toll nii bi ko sangoo da ngay am bayre da ngay am ubbeeku am na nag beneen façon bindit bu ñu koy bind boo xam ne dafa am garab gooy dem uti reen ba bu utee reen ba moom ngay def daa bind ko 1111 nit ku ko sangoo loo jaay mu jar loo dugg mu sotti te dootoo dugg di def dara loo xam ne sa yaakaar dina tas te ci fii ji daal la nekk ba tey ci tabat ya daal lañ nekk. xanaa waarooti ngeen de tabat yeddaa ca la nekk man de saaroo dong laa man maag sama caméraman waaye wax na lu yéeme loo xam ne nii doo sori sax découvrir ko xam naa nag loolu moom avant muy xam-xam boobu sonn na daj na la mburu dajul ci taal bi ndax xam-xam yooyu tey ku jóge woon fële kii li la seetaan jël sa numéro bii woo la ndax bu soxla woon xam-xam yooyu bu ñëwee fi saa si mën na ko am. bu fekkee lu mu bëgg a jëfandikoo la buñ juboo mu am ko su fekkee lu mu bëgg a xam la buñ juboo mu am ko bu ma fekkee nag ci yenn aal yi mën naa ko koo may. du maa ngi wax ak yow léegi di la wax liy jëriñ ne la fii ji daa 1111 boo ko bindee di ko sangoo ak xorom loo dugg mu sotti. sa mbokki sëriñ yi dañuy jël loolu pirate la de. nañ jël amul problème. géej boo ca demee root ca paan yanu ko dem sa kër ne jeexal naa géej gi ki xam géej danaan la waxoo dëgg. waaw doxal ñu dem bu amee leneen lu may laaj. macha allah man de damaa waaru ndax man toog naag vraiment sëriñ bu nekk ñaankat bu nekk mais moom façon de communication ak aussi risques yi muy jël parce que dafay jël ay risques ndax ki toog à travers ci télé bi di wax yenn yi kooku ay risques lay jël te xam naa ñu koy seetaan ay borom xam-xam lañu kon numéro bii daw ci baaro écran mooy numéro bu ngeen ko contacter rek di ngeen ko jot incha allah si ñëpp léegi nag ñu jàll tuuti ci mbirum faj xam nga jamono bi léegi tawat yi dafa bari. nit ñaa ngi hémorroïde ñii ndoxum siti diabète bi fii façon feebar bu nekk presque da nga koy dégg ci àdduna bi léeg-léeg nga gis sax xoom dafay feebar dem hôpital te médecins yi du ñu mën a gis feebaram yow yan feebar ngay faral di faj muy xeeti diabète ak yooyu. waaw bu fekkee diabète la diabète bala nga koy faj dafa am lu koy sabab ndax diabète des nañ ko doon ci ndey wala ñu doon na ko ci bàyyi. waaw. ñaareel ba ci des sama classe gi nga xam ne duñ def dara lekk toog amul sport amul dara da leen yomb lool ñu am ko ñaareel ba ci des it képp koo xam ne loolu dal na la am na yoo war a moytu mooy suukar ak ñam yi am suukar moom lañ lay njëkk a tere waaye nag képp koo xam ne diabète am nga ko boo demee hôpital docteur dañ wax ne la bul jël garabu olof man nag li ma ci risque bi ma ci jël di leen ko wax fii mooy. benn docteur buy faj diabète amul ci kaw suuf ndax ñoom dañoo lànk duñ ko faj dañ koy calmer maa ko wax. benn médecin buy faj diabète amul ci kaw suuf sëñ Abdou ñu ngi yow wax loolu. médecin yi nag ñu ngi lay dégg xëy na ñoom dina am retour ci yow. ñaareel ba ci des sëriñ si faj diabète di ci réussir it ñoo ëpp ndax lu tax nit day nekk am diabète ñu xool ko mu nekk ci 2 virgule nangam wala 6 virgule nangam suukaram taux bi yéeg mu ñëw nga jox ko biteel mu naan ko une semaine. jóge ci 6 dem 1 mu dem hôpital ñu ne ko diabète bi wàcc na ni ngay jëlee traitement bi baax na mais ci biir waxtaan bi bu waxtaanee ba wax docteur bi ne ko garabu olof laay jël léegi danaan ko bàyyi ko baaxut te pourtant moom mu ngi ko yor pendant 1 an di ko jox ay piqûre di ko joxe ay comprimé yu muy suukar bu muy naan te mënut a fexe ba 6 bi mu nekk wàcc 6 rek lay nekk. est-ce que tamit du concurrence bu am ci diggante médecine moderne bi ak médecine traditionnelle. boo demee Chine ñoo ñu gën a développé ci lépp ñoom Chine royuñu ci dara. te pourtant médecine traditionnelle lañ fa gën a jiital Amérique gii boo fa demee moom lañ jiital ñoom it
xam nga luy wax ji mooy. ñoom dañoo war na yaatal seen xol xëcc ñu dugal ñu ci seen biir ndax ñun amuñuy diplôme yu ñu leen mën a présenté waaye nañ ñu jox ay malade testé ñu buñ ñu testé ñi ci réussir ñu jël leen intégré leen ci seen biir bu boobaa bu ñu boolee faj dinañu am ay njëriñ. mais nag yéen dañ leen di sikk ci problème mu dosage parce que des fois nga gis benn sëriñ boo xam ne nii problème mu dosage lay am maanaam garab bi naka la koy composé ba mu joxe dose bi nga xam ne nii mag bi am 80 ans mën na ko jël mais xale bi am 20 ans mën na ko jël aussi ki am 30 ans mën na ko jël loolu la leen di blâmer toujours médecin yi. dama la wax benn secret nga xam ko gis nga ku sowul wujju di sëlam doo set. waaw loolu moom lu wér. ñun bu ñu fajoon téeméeri junniy nit. état moo ñu reconnaître amuñu ci ndam. yaa ngi may dégg. gis nga dinaa la wax benn secret nga xam ko sëriñ bu fi téye malaat sa kër faj ko mu faatu dañ lay tëj ñoom bu ñu leen liggéeyal hôpital xam nga lu ñu njëkk a def margo lañ leen utal pour ku fi dee yaa perte lu kenn du leen topp ci yoon te bala ngaa jël sam néew da ngay fay kon dañ leen a protéger donc ñun ñu bàyyi ñu ngi ci mboy gi. gis nga kéwél ga ca àll ba bëy wi ci kër gi gënu ko te boo gisee yàpp kéwél bàyyi yàpp bëy. macha allah ci communication bi wax dëgg yàlla dëgg du rombi nopp xam nga olof nee na dëgg du rombi nopp li mu wax lu wér la. man lii laa ciy liggéey mooy sachet bii man maa ko liggéey. sachet bii man maa ko liggéey ci sama loxol bopp képp ku am jabet boo ma woowee ma jox la ci juróomi sachet boo ko naanee yow da ngay continuer bàyyi garab yi nga daan jël ñëw ci man. muy sachet bi. waaw man lii may liggéey bépp garab bu ma génne na nangam day fekk ma testé ko ci clients yi ñëw ci man ba noppi doog a jël engagement di ko wane. sëñ bi jabet du ma ne day wér de waaye nit ku nekk mën nga koo dundaalee ba faatu te du la sonal ci dara te man dama la xamal am naa ñoo xam ne man dañuy ñëw ci man dañ daan pikiru doog a lekk. billaahi barki alxuraan karim yàlla bu ma jëriñoo sama njaboot dañoo bàyyi pikir bi ñu ñëwee ci man. ndax sa garab gi à travers garab gi. waaw. macha allah. am na nag leneen lu may nëbbu du ma ko wane ndax alxuraan la bu ma ko liggéey ba pare moom laa lay njëkk a jox nga jël ko.